du ma ko defee looluy dëgg wax lii nag damay respecter différence su nit ñi mais nekkul ne dama gëm carrément ne li maire bi def baax na wax dëgg yàlla man duma ko def man suma dëkkandoor boo deeyee bugguma xam lan leen jotee woon damay teew man jaala ji naa koo xam ne dañoo tongoo juróom-ñaari at loolu man la. mais nag yëfu nit nga def da nga nite. waaw mais am na koo xam ne moom dafa jàpp ne bu ngeen tongee rek soo deeyee moom du fa dem. mooy nekkul nit la différence entre nit ak ku nite. xam nga yaa ngi tax maire bi di ma woo ni mu ngi nii di ma woote. non yaa ko saaga devant 6 000 et quelques personnes. yaayam nga saaga ko maire bu toll ni moom kilifa bu toll ni moom. kali yaa ngi may jaxase. non mais dëgg la moom mu ngi suivre. waaw bul tax ñu yàqaat ma ci baatin man damaa juum. non kilifa bu toll ni moom ak lu mu représenté si dëkk bi Ousmane Sonko di ko woo. non damaa juum loolu daf ma rëcc kali. Ousmane Sonko di ko woo. maa ngi jégalu muy consulté ak Ousmane Sonko di ko naan maa yor ay bal di wax. ak lu wér jox ko cër. nga toog devant 6 000 personnes defu la waxu la nga saaga ndeem. daf ma rëcc yaayam dee na. waaw lii moom dafa baale dinaa doon affecté de boobaa. non kali xoolal man suma mbir dafa yàqu Amérique bul nangu ñu gën maa yàq. man def ma kii de dina la sànni affaire de. non mais saaga ko ko def dafa suma sœur la dama juum. bilaay Penda kii nu mu tuddee Habsat Penda. Ahmed Cissé la saaga de. non lii moom sànni ko korte. non lii daf ma rëcc lii tayuma ko. yàlla baax na kon baalu ko bon. waaw maa ngi jégalu maire bi. waaw mooy dëgg waroo ko saaga nag. mun nañu ko fas rek moom si boppam mu xam ne àdduna amul solo. waaw mu baal ma mu bañ maa def jote woon na ak sœur. allo maire salaamaaleykum. waaw Cheikh Ahmed. la béykat maa. nuyul ñu ko rek. jaar naa dama bëgg nga dugal sama li may wax ni àdduna bi dégg ma tontu Khalifa. non defal demande rek ñu jël la àdduna amul solo. non waaw maa ngi defal demande loolu du problème fii bul tontu Khalifa andi leeral la. waaw Kali soo paree après su beer bi paree. dama bëgg a dugg gërëm la si xale bi li ngeen ko defal. maire Penda ku bel foofu def demande. may ma dugg. merci defal demande. Kali kon maa ngi wàcc. déedéet bul wàcc non dañuy waxtaane rek. loolu Kali maa ngi tëddi Kali maa ngi tëddi. Kali maa ngi tëddi. bu ngeen ko gisee mu ngi noonu ah. Pambaay. kenn wàcc ñëw na. non bu leen wàcc. waa léegi may leen ma bala muy wax. may leen ma bala muy wax wala. waaw mais bu leen yàq live bi. may leen vraiment bu leen yàq live bi bala muy wax wala ma. s'il vous plaît déglu leen sur tuuti. may leen ma bala muy wax wala ma tëdd. sëñ Pape xaaral tuuti. buy ma may leen ma gàcce national lay bañ. sëñ Pape xaaral tuuti. may leen ma dalal ko may leen ma dalal ma am lu ma wax. may ma dalal ko rek may ma dalal yaa koy dalal. bàyyi leen ko yéen nekk si weeru koor moom xëy na vraiment bàyyi leen ko mu yéeg wax nañ ko déglu waaw sëñ Pape dalal ko. waaw dalal leen ngeen bàyyi ko mu yéeg. dalal ko. Ajaratu Aïssatou Penda Diop. waaw bismillah. Lajjoor Ngoone la tër mi ci safara wu bari wi Aïssata. xam nga lii laay wax ci Ahmed Cissé. Kaliphone doo wàcc Ahmed Cissé xam nga yii la may def te bëgguma ko. na bàyyi di ma ruube. yow yàlla ñu boole mbaye danga ma bëgg ma bëgg. waaw mii teel tëjee sa micro. moom mu otoaga. non maa ngi waaw ñëwal mbaye Ajaratu Aïssatou Penda Diop Lajjoor Ngoone la tër mi ci safara wu bari wi mbaye yaa bari couleur mbaye lan la mbaye maa ngi xura jaag joor may ma sëriñ naa di te bàyyi ko waaye te mu wax ngir yàlla bu leen yàq laay juróomi lingeeri saa xewar bàyyi leen ko mu wax juróomi lingeeri saa xewar seen bàyyi nga taj jam jéeg bu am maanaa boobu séeri Ousseynou meng mboor taalibe Sëriñ Babacar Sy bi borom ñaanu xaas bi loo ñaan mu am bala ngay dugg man dama la naan baal ma àq sama gémmin gii lu ma dugal moo ma ci dugal ak laay fu Kaliphone gii dañoo duggoon di waxtaani cancer ñu taf sa photo bi am lu ma cuq ruube ma ratatateeti waaye comme que ñëw nga maa ngi lay jéggalu maa ngi lay baalu man taluma histoire talatuma dara sama c'est ma bouche comme Marie Laure lam daan wax ma bouche. ab géwal nga de loo dugg mën nga géwal nga de loo dugg mën nga cee génn. bismillah léegi ñu jox kàddu gi Ousseynou nag moo kër nee ko moomin mu baal ma Aïssatou fi mu ne loo ma wax rek danga may rey ba ma dee. waaw léegi nañ ko déglu maa la tooñ en public maa la jéggalu en public. waaw loolu xëj na lu ko may damay ay doomu aadama xajuma ci gàcce dégg nga Diop. waaw I love you léegi ñu déglu madame Meng Penda Diop mu expliquer lan moo ko andi si kër gi ginnaaw bi mu dégloo ko taf nañ ko fii ne ko sëram dafa génn àdduna te jaaleegul ñu déglu ko attentivement moom lu muy tontu après ñu waxtaane ko bisimilah Aïssatou. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah.
waaw maa ngi ziar àdduna wërngal ko parce que xam naa man su ma duggee ñëpp may dégg loolu moom yàlla dogal na loolu dama dugg dem ci live bu Ahmed Cissé di leeral parce que da ngeen ma tooñ xam nga tax ngeen tooñ ma da ngeen dugg foo xam ne waroo leen fa dugg man sama vie privée yow Californie sa yoon nekku ci benn Sénégalais yi seen yoon nekkul ci sama vie privée ñaar dama bëgg leeral àdduna xam nga boobu ba tey maa ngi ne tekk te nee nañ boo ne tekk wan la yoon man taalibe Serigne Babacar Sall taalibe Cheikh akan la te xàq bi dama ciy dox man duma ko manquant man duma ko manqué fi ma juddoo ak sama ndey sama baay ku ko xam di nga xam ne man duma waxantu wax yu sew te ay détails duma ci dugg boobu ba tey nag yéen a ngi wax dafa jot te damay wax pour ngeen noppi tëj seen gémmiñ yéen ñëpp yow Californie même bu dul damay seet yow sama mbokk ci balu nga en cas passant yow sama frère nga am na yoo xam ne waroo ci dugg mais yow bu la àdduna jaralee xaalis nga toog fii war ngaa seet sa tëraayu bàmmeel sa juróom-ñaari mètre perkaat da nga dugg sa biir bàmmeel ak keneen ak kum doon dama lay wax ne lii dinañ ko layoo bis penc te wax naa ko njéeme mi nekk TFM wax na Californie sama frère nii ma ne ko duma leen jéggal loolu ilaa yow mi din te yàlla duñ delloon ñaan kuñ tooñ wax naa ko ca Ahmed lenn nag am na dangeen ma tooñ sur tous les plans man dama sëy ci farata ak sunna Ousseynou ay kilifaam ñaan si ma ñu maye ma ci farata ak sunna te li ngeen di wax sama âge du dëgg yàlla jëmee témoin Ousseynou majeur la muskalaf la ñaan si nañ ma maye nañu point beneen yëf bi sama grande sœur ñoo bokk ndey ak baay tey est-ce que li ngeen mës a dégg kenn ci famille bi ñëw toog wax gis nga benn lay du pàkk kii damaa def ci moom su ma jëndaan 12 yaar vax damay séddoog moom yéen dans tout ça est-ce que woo ngeen jëkkëram damay laajte wax ji lu muy gudd yëpp da ngeen dégg jëkkëram da ngeen ñun man ak moom rek bokk ñu ndey ak baay de li ma wax ci weeru koon laa nekk bu dee li ma wax du dëgg kon yàlla bu ma gisanteeg yonent bi amal xëyam damaa def ci moom ba toog ci plateau di ket heure bu ñëwaan ne ma ketal ma ne ko hee mu ne ma mu ngi ci àllaaxira bala moo faat woo na ma di ma jéggal ndekete le coup était déjà parti gis na man ku ma xam danga may laaj waa Feeling Dakar xam waa golf ñëpp xam ma man damay dox ci social di dimbali jàmbur kon kama bokkal ka zalika gis nga nit dangay wax loo xam ne bu ëllëgee dangay toogaat bis penc nga nettali ko góor yëpp taxaw yàlla taxaw nga nettal li nga te li ngeen di wax daara wóoru leen ci moom bu dekkee waatoon tey dina am lu mu regretté man li ma def awma ci dara lu ma rëcc damay def di def man bay toog plateau àdduna ñu may seetaan maa yeen dama am malaatu cancer te pourtant waxuma leen sama grande sœur la man bi ma jógee màkk sama chantier li ko tardeel mooy muy moom muy keneen kooku di wax doomam boobu ba muy sëy 3 millions laa génnee teg ko ci kaw table ji ay gorom ñu ngi may dégg samay xarit ñu ngi may dégg moom mi faatu mi ngi ni man maa ko hospitalisé ba mu génn hôpital ma tëj sama kër nekk ak moom ba mu génn ma nekk ak moom ba mu génn laa la est-ce que nag may dégg bi mu génnee lu ma am ak lu ma mënul dama ko wéef ba sama compte 5000 francs moo ci des man mën naa xëy am 1 million mën naa xëy am 2 millions parce que damay liggéey te li may liggéey macha allah yàlla dimbale ma ci mën naa ko yàlla wuyu na ma ci kàttan ak mbaaxam kon boo leen toogee fi naan dimbale wu magam da leen bàyyi dugg ci famille jàmbur li ngeen di wax leeru leen sénégalais yéen leen duggal ci guute gi man maa wax Ahmed Cissé da ngeen may wutee nombre de vues parce que fu ngeen tuddee sama tur bi nit ñi taxaw ubbi seen gémmi guddal seen làmmiñ ba mu gudd di ma tudd te man sekkuma ko kenn 2013 laa nekk ci réseau bi jóge ci rajo Ndella Madior Diouf di liggéey nekk gor pire xaw ma du lu ñàkk tedd liggéey sama liggéey dugguma ci benn détail xuloo ma kenn Amina Poté li ma boole woon moom affaire Kouthia la woon ma ne Kouthia de gor la moo ko indi waroon nañu mën a jote ñoom ñaar te li ma wax dëgg la man diggantu ma fekk ndox mu sedd laa ci ne kenn musuma gis ci ay détail mbaaye démb rek laa jóge ci Ahmed Cissé ay nit dañuy capturer ma leen mbaaye lu baax rek lay wax ay bu baax la may leen ma àggale parce que wax nag dañ koy wax mu mataan may leen ma wax bu ma rey sama ami Facebook la depuis bu yàgg tey mu delluwaat rek sama ami TikTok lu baax laa ko xamal heure bu mu déggee wax da ciy sotti ndox mu sedd te ay nit wax nañ looloo tax nga deltu gannaaw di yaa ngi dégg góor su nekk nag góor nga mais man doomu góor bu ma rey du ma ànd ak nit sama ki ma bokkal ndey ak baay même bu doon kañam moo dee ci koñ bi sax diñ ko gëstu yéen bi ngeen kenn ku ma bokkal ndey ak baay may ma rek kenn ci yéen ñëw fi di wax leen
moom mi nga xam ne nag moo toog foofu naan bàyyi sama yaay man doomu gor piir laa xoolal man deret mooy daw ci sama yaram bàyyi sama yaay moom munoon na toog bu doon xale bu réglé la bu yem moom bu jotawa na waa kër góorom yi man damay dem yaayam daf may woo man rek la ci wóolu ba muy dund daf naa ma su ma dee su ma dundee dénk naa la sama njaboot mais moom cëram munoon na bañ doon ñaan ñi bokk ndey ak baay may def di def su ma amatul awma du ma dagg sama yàpp yaram bi jox leen mu naan bàyyi sama yaay yow bu doon yow la nooy def man dama am doom yaa ngi dégg samay doom lu mu ci waxaan du ma ci wax mais moom ngor nekkul ci moom parce que fa muy sëy maa ko sagal heure bu xewee ma yow sama alal ba muy sëy camionnette bagage laa wàccee samay xarit ñu ngi may dégg ñi ma bokkal ndey ak baay ñu ngi may dégg wax ji damaa bëgg ngeen teg ko ci suuf parce que li ngeen wax amoo leen ci preuve jëkkëram mi ngi dund bi muy feebar keroog avant muy faatu dana ma sama jëkkër daf feebar samay ordonnance mu sama téléphone ma ne ko bul jënd ordonnance man lu ma yor